asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci ajuma ji di leen waxal jumaa mubarak tey nag mbokk yi ñu dikk ak yéen ci lenn ci njëriñal basmala nag ay njariñ yu rëy la njariñ yu bari la ndax borom subhanahu wa taala ci baat boobu la ubbee alquran te siiw na ci nit ñi sababuk barke ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne lépp loo tàmbalewul bismillahir rahmanir rahim loola day ñàkk barke bokk na ci njariñam dalay suturaal day sutura sa awra digganteeg jinne yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suturun ma bayna ayunul jinn wa awraati bani adam iza daxala ahadahumul xala an yaqula bismillah maanaam liy dox sa digg jinne yi mën laa suturaal ci awra mooy booy dugg ci wanag nga wax bismillahir rahmanir rahim te basmala war na ci bépp jullit boo xam ne dangay leewatal maanaam dangay rendi dara loolu bokk na ci njariñu basmala bokk na ci it ay baadaat yu baree bari yoo xam ne boo koy tàmbali muy njàpp muy sangu muy tiim muy leneen bismillahir rahmanir rahim ngay tàmbale bokk na ci booy jàngal Alxuraan wala ngay jàng hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ngay bëgg a tàmbale sikar ak yu baree bari yoo xam ne bismillahir rahmanir rahim ngay tàmbale ba ci lekk bismillahir rahmanir rahim ngay tàmbale ba ci booy jug di taxaw booy jug di toog booy lekk booy jàng Alxuraan ak yu baree bari daal yoo xam ne taamu na nga tudd ci basmala ngir loolu ngay def mu am barke ak it loolu ngay def mu am kaaraange basmala nag buñ koy wax loolu ak tënk la ñu ngi ci jublu bismillahir rahmanir rahim comme ni ñuy waxe xawqala ak xamdala suñ ne xawqala mooy la hawla wala quwwata illa billahi al azim buñ ne xamdala mooy alhamdulillahi rabbil alamin ci tënk daal bismillahir rahmanir rahim mooy sàkku barke ci borom bi subhanahu wa taala ak ndimbal muy tur woo xam ne dafa tàmbulee ci baa googu ci ngay sukkandiku ngir barkeelu nuxta boobu nag bari na ci ahlul asrar ñu wax ne mooy nuxtatul bidaaya maanaam lépp ci tomb boobu lañ ko dëxëñ maanaam fatiha maanaam alxuraan ñu ngi ko dëxëñ ci fatiha alxuraan jëpp mi ngi ci fatiha jëpp mi ngi ci basmala jëpp mi ngi ci baa googu kon baatu basmala boo koy càmbar am na ñetti turu yàlla yu màgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bokk ci li mu wax ne kuy seet ismullahi azam xool ko ci bismillahi rahmanir rahim ndax am nga allah foofu ismul jalala am nga arrahman am nga arrahim te yooyu yëpp ci turu borom bi subhanahu wa taala la bokk basmala nag bari na ay lim ndax su fekkee danga ko topp ci adadu sharqi wala adadul garbi nga xam ne ñun moom la ñuy ëpp lu ñuy def siin su wow soosu ñun 300 lañ koy adade 300 moo tax mu lay jox limam bu siiw boobu muy zafa su boo ko tënkee zafa su 787 waaye bu fekkee ci adadu sharqi yi la nga xam ne ñoom siin soosu 1000 lañ koy adade boobaa dalay jox 1087 yaara adad yooyu nag yaara adad yu am solo la ci koo xam ne namu nga barke wala bëgg nga ak mucc wala bëgg nga kaaraange sa diggante jinne ak yu bare bari boo ko jëlee di ko sikar boo ko mënee ci juróomi waxtu yi nga koy def boo ko mënul nga koy def suba ngoon soo ko mënul nga koy def guddi gu nekk
1087 wala 787 lim bu baax la. ba ca 1200 it lim bu baax la moom it ku ko mën a saxal lu mel ne ay xeeti jinne ay xeeti rabak yooyu yëpp dalay sori jamono jang koy sikar ndax duñ la mën a jege ndax rawaan ya ca nekk ak leer ga daleen di lakk moom bismillahi rahmaani rahim moom it di ko sikar ci lim boobu baax la. am na nag ñoo xam ne dañ koy dugg xalwa 12000 yi bu ñu amee aajo dugg ko xalwa 12000 basmala moo xam nañ koy seddalee ci ñetti fan moo xam nañ koy seddalee ci juróom-ñaari fan moom it xalwa bu am doole la. almuhim ku bëgg kaaraange daal wala taxsin wala barke mën ngay jëm ci lim yooyu benn 787 lim bu siiw la wala 1087 moom it lim bu am solo la te bokk na ci lim yi may lijaaba maanaam lijaaba mooy loo ñaan suñu borom gaaw ko nangu. kon mbokk yi loolu lañ indiloon ci basmala muy turu yàlla bu màgg moo xam ne kenn mënu koo jeexal ndax baatinu borom bi la subhaanahu wa taala waaye daal jël ca benn lim di taxoog moom lu am solo la te it lu lay may barke la lu lay may kaaraange la. kon mbokk mi maa ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy dundal luy dundal chaîne bi ak di ko yëkkati. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.